Sur le plateau de Thiawlu ci pind mi ñu ànd fekk suñu chroniqueur journaliste Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye ànd fekk suñu caatu kër Sista Tima ànd fekk aussi Khalifa Ababacar Niang mu fi représenté marchand ambulant yi xam naa sax moom la ñuy introduire ci waxtaan bi ñu dalal ko Cheikh Khalifa Ababacar démb na ngeen fi recevoir directrice bi nga xam ne moo yor Promogène bi nga xam ne moo yor directrice de la modernisation des marchés publics donc moom moo ñëwoon seet si leen lan moo wundu woon visite boobu. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo maa ngi leen di nuyuwaat sama mbokk marchand ambulant yi naan leen muñ leen rek ku muñ dina muñ quoi yàlla baax na nañu liggéey yàlla moom balaa fay kiy wax day fay kiy jëf ba noppi te kiy jëf li muy jëf ay wax fayu ko kon na gars yi góorgóor leen te xippi seen bët te xool te xam ne incha allahu taala ñoddi bu daggul dikk mbaa mu jendoo teng góorgóor leen rek ndax góorgóorlu mooy tax a doon góor ku am fit am sa bopp gëm sa bopp dugg ci gaala wut ñu jox la junni ngay góorgóorlu ba mu nekk ñaari junni même buñ la yëkkatee fa nga doon liggéeyee te sa yaakaar wàññi sa doole jàpp ni bër mu jëfal jafe nga rek mais préparé wu taxaw ne boo jëlaatee revanche da ngay daan kon gars yi incha allah taala dina baax. waa démb ku ñu wax soxna Rougui Sow nekk directrice fële ci Promoged dafay ñëwoon fii ci Kër Massar seet si woon marchand ambulant yi li waral loolu nag mooy ñun ñoo fa demoon te bi ñu fay dem ñu ngi ko jaaroon ci docteur Seydou Diallo. bi demee ci docteur Seydou Diallo toog waxtaan ak moom wax ko suñu problème ne ko ñun de dañoo nekk Kër Massar nag bañ fa nekkee ba léegi nag yàgg na mais ginnaaw ndogal dafa dal suñu kaw mooy fi ñu doon daanee suñu doole doon fa turee suñu ñàq di fa gañee lu ñuy yóbbu suñu biir kër dañoo xëy bis ki ñu dénk dëkk bi nangu ko te nangu gi boo xoolee ci li mu ko teg. ki ñu dénk dëkk bi mooy kan. mooy maire bi. ah monsieur le maire Bilal Diatta. waaw moom moo xëy nangu ko nangu site bi nga xam ne ñun fa lañ nekkoon. bi mu ko nangoo daal ne fii Kër Massar la Kër Massar nag man damaa ñëw pour changer ko damaa ñëw pour soppi ko ginnaaw damaa ñëw pour changer Kër Massar ñëw pour soppi Kër Massar man maytuma benn marchand ambulant bu amul li buy lal ci mbedd mi. ñu ne ko lu waral loolu mu ne dëkku leen fi mu ne ko yaa ngi nax sa bopp nag waaw boo ne ñëpp dëkkuñu fi d'accord naa waaye bu fi ñëpp dëkkul it ñëpp Sénégal lañ dëkk te Kër Massar ci Sénégal la bokk ndax bu nee Sénégal 14 régions la ne 46 départements la. foo jaar boole ci Kër Massar kon nag kenn ku ne am nga droit jógee ci département dem ci beneen département ndax bu dee ñu dëkk Touba lay wax naan dëkkuñu fi mais moom bu màggal jotee day bàyyi fii Kër Massar dem Touba kon bu demee Touba bu xoolee waa Touba lan la leen wax ndax doomi Touba ñëw nañ Kër Massar mu dàq leen te loolu waru ko bu ne waa Kër Massar bu ne doomi Tivaouane dëkkuñu fi bu gàmmu jotee bu demee Tivaouane lan lay wax doomi Tivaouane ñëw nañ Kër Massar di teraanga mu dàq leen bu dee Kaolack ay doom la dàq tamit la même chose noonu lay demee njiit warul di doxee noonu njiit warul di defee noonu Sénégal boo fi nekkee da ngay xam ni yow Sénégalais nga carte bi nga yor daaf lañ ko defaree ñun carte bi ñu yor daaf lañ ko defaree kon lan la ñu ëppalee xanaa dañoo ëpp doole donc ndax Kër Massar gii may wax maire bi fi nekk locataire la fu mu dëkk di fa fanaan jënd ko tabax ko da koo luyee li ñuy wax Jamil Saani ca Parcelles moom la ñuy wax Bilal Diatta fii ci Kër Massar kon nag yàlla da koo dénk doole mu ëpp ñu doole ëpp ñu coow ëpp ñu làmmañ ba dig ñu ay 75 000 ne am na ñu ko jox te kenn gisul dara kon tey bu ñu jaayee doole ñun dinañ muñ waaye ku muñ ñun féetewoo yàlla te loolu noonu ñu ngi ciy dox ci loolu nag ci lañ demee ci Rougui Sow moom mi nga xam ne moom moo yor wàllu Promoged ñu dénk ko marché yi ñu ne ko Kër Massar de amul marché ndax marché bi fi nekk ñu ngi ko dagg 1996 tabax ko 97 ubbi ko 98 loolu ci jamonoy Abdou Diouf la woon Abdou Diouf Abdoulaye Wade jaar fi def 12 ans Macky Sall jëf fi 12 ans muy 24 ans Ousmane Sonko bu ñëwee Bilal Diatta nekk ci maire bi war a liggéey marché bi liggéeyul marché bi xanaa yëkkati ñi ci mbedd mi ndax lu ëpp tuur te marché bi moo tàmbalee ci biir ñëw ba ci biti jaay ñu doole nangu suñuy place ba fay ay garab di ko tiitaroo ñun nag ñu ngi ñaawlu loolu di ko rafetlu loolu tax nag Rougui ñëw fi nag di xool site bi ñu proposé ay solution ne ko nag dañoo bëgg nga dimbaliñ ginnaaw yow yaa yor marché yi te El Malick Ndiaye bu dee résultat bi mu def ci Pastef ba ñëpp di ko bàkkoo ci tabaski bii ndax Dakar dem dikk am na 400 bis yu dawul moo tax mu mën a songu safoor yi weñ seen loxo jaay leen doole jël clients yi yóbbu leen kenn ku ne ñibbi à l'heure Air Sénégal bi mu taxawee dafa dem ba Danemark commandé fa ñetti avion kon kooku di ñaan ko yokkul dafa wàññi mais ministre de commerce bi mu ñëwee Sénégal ba léegi nekk suñu ministre ci tel Kër Massar li fi xew tànkam jaaru fi mais Kër Massar 46 département la ban département nga gis ñu tabax fa marché amul te nee na leen marchand ambulant mooy meilleure entreprise du Sénégal amul fukki kër yooyu romb ci Sénégal te amul juróom yuy xëy ca marché amul bu dee jamono vacances la élève bi bu fekkante ne yaayam xam na ni loxoom jotul ginnaawam da ko naan demal ci tànn ki ne mu jox la ndox ngay jaay wala demal ci mère awa mu lay jox ndox ngay jaay bu la joxee ndox ngay jaay boo wàccee am sa 1000 francs wala sa 1500 nga denc ko
su dee chaque jour yaa ngi gagné 1000 francs par jour weer wi di nga am 30 000 boo ci amee ñaari weer di nga am 60 000 bu école tijjee di nga mën a am loo jënd. bu fekkente ne ki nga xam ne mu ngi ci koñ bi nekk ak ay morom di am ay problème mu ji nag problème mu dàll bu ñëwee ñun dañ ko koy régler ci 24 heures ndax ñun ñooy meilleure solution. marchand ambulant mu ngi xëy jox junni bu ngoonee mu def ko 6 000 wala 8 000 amul beneen liggéey fii bu dee manœuvre dañ lay jox ay biri ngay roñ ba tas doo am dara bu dee chantier yi dañ lay pointé ba semaine jot waa ji daw ak sa xaalis bu dee ci port yi wala ci yeneen entreprise da ngay liggéey ba tas doo gis sa xaalis mais nag ñun marchand ambulant ñoo yor meilleure solution ñun da ngay xëy yor sa junni dugal ko ci magasin bi jënd bagage ngoon jot mu nekk 6 000 wala 7 000 loolu keneen mënu ko kon nag ñun ñooy ndimbal jaboot ñooy ndaji seex képp ku am problème boo ñëwee si ñun dañ koy réglé kon ñun dañoo war a boole ci kër gi boole ñu ci dëkk bi te xam ne ñun dañoo bëgg a defar dëkk bi te comme dañoo dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi képp ku bëgg a defar dëkk bi dañ ci war a boole waaye ñun bu ñu boddee wala ñu sànni ñu loxo yaakaar na ñun bokkuñ ci réew mi loolu erreur la quoi te koy def bu subaa lay comprendre. waaw mu ngi noonu yaakaar naa kàddu yi leer na ñiy suivre comprendre nañ waaye dafa am fu mu bëgg ñëw ak yow rek mooy comme da nga jël kii bi yëpp xëpp ko le maire mais le maire est-ce que nekkul di exécuter li nga xam ne peut-être autorités yi ko féete kaw ñoo ko joxe woon pour à ce que ñu fexe ba espace public yi ñu déguerpir ko ba ñi nga xam ne occupé nañu espace public bi ci manière bu illégale ñu fexe ba ni ñu leen fa jëlee mu rafetal dëkk bi est-ce que tu ci lancé boobu rek la moo tax mu déguerpir leen est-ce que ni ngeen koy jugé noonu est-ce que yaakaar ni moom seen noonu la est-ce que moom nekkul rek bëgg rafetal taaral dëkk bi moo tax mu def loolu tamit lu jar a bàyyi xel xam naa dinañ ci ñëw ak Cheikh waaye li ñu bëgg ñëw ak yow rek mooy ministre directrice lan la leen dig comme ci tànk yi ngeen doon dox par rapport ak marché bi lan la leen ci dig. waaw laal yoon jigéen ju mën góor borom wax tuuti jëf lu bari démb ñëw na fi te bi mu fi ñëwee dafa ñëw ci Kër Massar te bàyyil ba guddi mu ñëw fi bàyyil ba fajar mu ñëw fi digg bëccëg la fi ñëw ñi am liggéey ñi amul liggéey ñëpp yow toog di ko xool teeru ko teral ko mu ñëw fii Kër Massar seet si marchand ambulant yi nga xam ne ñoo ne fii ci Kër Massar ñëw ñu proposé woon ko ay site de recasement yu ñu soxla ne ko bii ak bii bëgg nañ ko kaay ñu wan la ko mu daal di ñëw dox ceeg tànkam xool ko daal nañu lii ngeen ma won de rafet na muy lu mel ni sédiment waaye lii état moom ko lii c'est privé waaye nag di leen ci waxtaan ak borom ba xam da koy jaay wala da koy leble wala dañu koy abal ñett yooyu bu mu ciy def su boobaa ñun dinañ ko jël teg ko seen loxo bu fekkee deful boobu nag ñu dem ci forêt ba dafa war a am benn garage bu fa am mooy garage BTR bi nee na leen nag BRT fu muy am fu ne kon forêt bi déclassé nañ ko te ginnaaw déclassé nañ ko te ñun ñu ngi fii dëkk ci dëkk bi te boobu léegi amuñu benn espace ndax Kër Massar ni mu xatee la wala niñ ko séddawee la ndax Kër Massar boo xoolee préfet bi fi nekk sax dafay luyee président départemental dafa luyee waaye léegi nag waa buur bu fekkee njabootam dañoo luyee kon ñun baadoo lay wax dëgg yàlla bu ñu toogee ci mbedd war ñoo wax dara ndax wolof nee na bala nga laax jaay da ngay laax lekk ginnaaw buur mi am doole moom Sénégal moo mun am fu mu dëkk fii ci Kër Massar ci guddi yi ñu toll di luyee mais ñun marchand ambulant nañu bàyyi ci marché bi toll ñu si de recasement yaa xëy ci lii mooy dëgg ku waxul lii rek wax la ca des ñun suñu bénéfice mooy suñu salaire nit ki da nga koy utal liggéey nit ki boo ko naan jàppal boo yëg ci oto sax dañ naan la jàppal ci mbay soog a toog su ko may da ngay daanu kon ñun dañoo war a jox ñu jàpp ci dara mais defuñu ko nit ki nag boo ko jàppaloo ci dara bu ko xañ dara te président Ousmane Sonko bi ñëwee Colobane lan la leen wax waxtaan leen te ngeen ut ay marché def ci booy yi ndax man bi ma demee Bignona bi ma nekkee Ziguinchor dama ñëw defar ñaari marché yu bees daal di réformer ñaari marché jël marchand ambulant yi dugal leen fa Kër Massar am na espace ku xool li ko dalee ci rond point bii ba excellence fu marchand ambulant taxaw am na fi ku xool biir marché bi ci ginnaaw am na ay espace ku xool son sédiment bi ak feneen am na ay espace xam nga la fi nekk di ñu puukare woo te loolu mën na ñàkk bu dee Kër Massar da nga ko bëgg a defar mais njëkkal ci mbalit mi Kër Massar ñëpp am tuberculose ñëpp a feebar fii mooy banque de microbe Kër Massar la nekk boo nekkee Dakar boo naanee sànni ñu indi ko Kër Massar boo lekkee ceeb def ko ci mbuus ñu indi ko Kër Massar ñoom dañoo war a xeex ci mbalit meeg xet gu bon gii di ñëw Kër Massar ñu fexe ba yow UGC seen oto yi ñu leen di baase bu ko defee xet gi mën di wàññeeku et puis tamit ñuy daw guddi di ñëw di tuusi mbalit bi mais da ngay gis oto bu xasaw xunn bu la rombee dans 5 minutes da ngay taf sa bakkan te mënoo ci dara te biir Kër Massar la ñëw te Kër Massar boo xoolee Dakar dafa nekk 6 départements xaw ma 5 mais 5 départements yëpp am nañ fulla am nañ fayda am nañ mbalit waaye kenn du ko tuur seen département mais Kër Massar mooy département bi ci gën a waaye di gën cee ñàkk fayda gën cee ñàkk classe maire am ñaari maire yu fi nekk ay seex bokk ci benn jour bu ñu judd ci bokk ci benn jour bu ñu leen fal muy Adama Sarr ak Bilal Diatta mais mënuñoo xeex loolu
Kër Massar li fi dugg ci mbalit ñaata tonnes moo fi dugg par jour mais pas Guédiawaye département la kenn du fa tuur mbalit. mais fii mooy dépôt bi yow. waaw kon nag jeex nañ njëkkee ci loolu. dépôt bi nañ xeexal seen askan ñu fexe ñoo tàggaleeg xet gu naqari fexe ñoo tàggaleeg saxaaru mbalit loolu mooy priorité buñ mënul def loolu nañ lijjanti marché bi te defar ko marché bi nga xam ne depuis moo mag ki fi ne marché bi 98 la woon am na 24 ans fan la fa ambulant di dugg daa bëgg a liggéey marché baa ngi taana dugg liggéey. muy lu am solo donc mu ngi noonu kàddu yooyu la Khalifa Ababacar Niang yëkkati moo fi représenté les marchands ambulants gannaaw bu fi directrice de la nu mu tuddati de la modernisation des marchés publics ñëwee pour seet si leen. yaakaar naa li tukkee ci waxtaan bi mooy dig na leen ni Sedima dinañ fa démarcher donc espace privé la donc dinañ ko démarcher pour ñu mën leen fa caser. aussi wax na forêt ba donc ñu ngi xaar fu wàndent di mujj ak ay gëtëm. Cheikh yóbbu nañu tamit Tawfekh Namora. waaw ndax foofu am na benn centre commercial bu bees bu fa nekk. boo xam ne ñu ngi koy tabax. te gàtt war na jël ay 200 ba 300 places. te centre commercial boobu R+1 la. dem nañ ba foofu xool nañ ko mu ngi en cours ba tabax nañ ko ba premier bi dale nañ ko ba fi doon boo xoolee gars yi ñu ngi ci deuxième bi mu nekk site boo xam ne rafet na yaat na mun nañu ne lii man maa ko moom te maa ko téye ci sama loxo. waaw mais nag xam naa yéen du ñëpp ay ñëw fii mais yéen ci marchand ambulant yi ginnaaw département Kër Massar dafa yaatu am na si ñoo xam ne bu fii paree dinañ fi bëgg mais bépp marchand ambulant boo xam ne bu marché bee paree bëgg nga ci ñooñu pare nañ pour jàppale leen accompagner leen jox leen foofu soxna Rougui bi mu fi ñëwee teg na loolu ci suñu loxo nee na nag fii ngeen di wax nag moom ma ko état moom ko waaye dinañ ko lijjanti teewul tamit mooy fële nga xam ne moom mooy kii bi forêt bi foofu it ñu ngi ciy wax bu fekkee mën ngeen si jot waaye li nga xam ne moom wóor na te mu nekk sama loxo mu leer ma ne lii moom mel na ni bi nga ne caméra am moom mooy marché bëri nga xam ne centre commercial la te mu nga nekk fële ci cité Tawfekh nee na foofu daal bu fekkente ne yenn marchand ambulant yi nga xam ne bëgg nañ fa te am volonté incha allahu taala bu ñu paree dinañ leen ci boole ñu ko ciy sant dëkk ci gërëm ndax acte boobu mu defit lu rafet la ndax li may wax rek ku yokkul ku ne da ngaa wàññi kon nag Rougui Sow a jaaraama loo man ren yàlla na nga mën déwén jaajëf. muy lu am solo donc début de solution mu ngi am ci cadre boobu ñi ñaan rek autorités yi ñu topp ko mu am suivi ba marchand ambulant yi aussi ñu accepté fu ñu leen casé rek ñu jéem fa dem xam ni sa wërsëg moom foo nekk dina la fa fekk Cheikh comme yaa dégg Khalifa li mu wax ci niveau marchand ambulant yi yaakaar naa jot na sax jox toor bi monsieur le maire te yaakaar naa day dugg rek ci wàllu li ñu leen chargé ñoom ñu assainir seen i commune te mu jóge ci préfet. xam naa man moom d'abord damay massawu bu baax a baax ñoom Khalifa ak marchand ambulant yëpp xam nga rek mooy li nga xamante ni Ousmane Sonko wax na ko du woon loo xamante ni dañ koy xaar nee na ndaw ñi nañu toog ñu gunge projet bi tey ndaw ñi bu ñu toogoon gunge projet bi ndaw ñi même bu ñu toogee te ñoom projet bi yéex rek mooy sabab yu mel nii Kër Massar nag marchand ambulant yi dañu dund loo xamante ni man dama si teg sama bët muy lu méttee métti gis naa jamono ji nga xamante ni Bilal ñibbisi na ñu doon waaj tabaski bi mu bind benn communiqué rek ni 10 jours quelques jours la leen may après dootul nangu kenn ku lalati si tali bi ngir daal di mën a jaay automatiquement après bi julli bi jàllee li mu wax daf ko def mais ci anam boo xamante ni anam bu ñaaw la tey da ngay jékki-jékki rek gis oto bi ñëw lépp loo xamante ni nii tey fekk nañ nit di ko jaay li gënoon sax mooy nga ne ko jëlal sa yëf nga dem boo insister ñu nangu li nga yore mais dañuy ñëw rek dajale même bu ñu fekkoon tey nga teg sa ñetti banaana sax dañuy dajale ñetti banaana yooyu même maire bi jaay gerte sax mais avertir nañ la avant. mais tey loolu communiqué bu ñu bind tey jaaykatu ci am na jaaykatu caaf boo xamante ni man ak moom a yam suñu jàng soriwul du ñuy yëngu ci réseaux sociaux yi xamuñu ni carrément lii digle nañ ko kon li gënoon mooy mu génnoon sax dem ci télé yi wala rajo yi jàllale xibaar bi ba mu leer carrément si bopp nit ñi ni may nañ ñu ay fan yu néew mais defuñu ko même su loolu amoon sax amaana mënoon nga waxtaan ak ñoom ba nga xamante ne bagage yi sax boo ko jëlee da nga koy teg quelque part mais li si gën a ñaaw xam nga mooy lan dañu dajale bagage yëpp yóbbu Grand Médine si terrain ba. ah bon noonu lañ ko defee sànni bi ngoon gi jotee. askan wi fu ne leen doon jógee waa koñ bi fu ne leen doon jógee sama kanam dañuy ñëw ñii dañuy am na ci ñoo xamante ni dañuy ñëw gaare seen saret yab bagage yi dem seen yoon. alors te moomuñu ko tey yow nga dajale ki nga xamante ne tey day daan dooleem xamoo ndax dafa dem banque leb xaalis xamoo lan la def ba jël ay matériel yoo xamante ni jënd na ko amoon na si ñoo xamante ne ay ballu fëgg jaay yu bëri lañ yoroon mais noonu lañ jëlee yëpp buub yóbbu sànni foofu bi ñu ko fa tegee am na sax wóoruma nag ndax am na wala amul mais am na sax ku ma ni koo xamante ni man jamono jooju dem naa fa ci benn reportage mu ni ma fee nga gis
ñi nga xamante ne ni tey ñoo doon indi bagage yi am na ci bagage yoo xamante ni ñoom dañ ko faa suuloon yoo xam ne ñoom am na jamono waxtu woo xam ne bi mu jotee dañ fa ñëw daal di koy jël ñoom yóbbu seeni ay kër mais loolu moom wóoruma nag ndax ña fay liggéey indi ko fa ñoom ñoo ko fa def ou pas mais daal li ma wóor ba wóor daal mooy que ni bi ñu jëlee bagage yëpp dajale ko ak ni mu bëriwee jour boobu sax gendarmerie ñoo ko doon sécuriser mais bi ñu demee ba 18h gendarmerie dem waa koñ bi ñëw nañ gaare ay saret ku nekk yàpp li nga àttan yóbbu xam nga loolu moom rafetul mais nag yàlla dañoo nattu Kër Massar ñaar séq ko koo xamante ni mooy le maire de Kër Massar Nord Adama Sarr moom day wër Kër Massar di photo wu rek keneen ki c'est le maire Mohamed Bilal Diatta moom tànk bi dañ si diw laalo du sax toog Sénégal ñaar ñooñu la ñu yàlla séddee di looloo tax moo tax ñu xaw a sonn kon de yàlla nañu yàlla Adama moom day wër di photo wu rek am na ku ma ni gisaguma loo xamante ni nii samp na ko ni lii moo ko teg peut-être wax na ni stade bi dinañ ko defaraat xaw ma nag ndax fii ak mandaawam di jeex dina pare ou pas mais à part ça. mais stade bi ñu ngi ci de stade bi ñu ngi ci de est-ce que teguñu kii bi pelouse bi. gis nga non tegaguñ ko de. gis nga bi ñu defee affiche bi wane ni liggéey bi dina door nit ñi commencé tuuti gëj nañu liggéey man chaque jour côté yooyu laay jaar mais liggéey bi moom gëj na continuer kon loolu wóoruma sax ndax durant mandat bi di jeex dina pare ou pas. à part ça moom gisoo lenn loo xamante ne mën nga ni concrètement lii moom moo ko réalisé lu dul wër di photo ñu ngi set setal def set setal voilà ak dem si marché yi joxe fa 9 poubelles bu weesoo yooyu moom seen taxawaay des na nga dem côté sud bi ñu fekk fa koo xamante ni moom lan la mën wanewu ak tànk bi ñu diw si laalo du toog Sénégal déjà boo xoolee marché ambulant yi jamono ji xam naa ñi ngi si jàmm pourquoi parce que le maire nekku fi ñoom day ñibbisiwaat rek su ñibbisee rek 2 jours 3 jours ni na fi marchand ambulant yi jógee man dama jàpp ni que ni coow bii dox si diggante maire Kër Massar Sud ak marchand ambulant yi xam nga lan la maire bi day yëglu wane ne maa ngi fi loolu rek laa ko jàppee bu fi nekkee rek su comme moom tout le temps du fi yàgg day jékki-jékki dem États-Unis moom tamit comme xam naa ni day roy si son excellence Diomaye du toog moom day tukki lu bëri day dem États-Unis rek waaw su partenaire lay uti rek xëy na ay partenaire yoo xamante ni digoon nañu conteneur boo xam ne kenn xamul ba mu waxee dina yëg seeg léegi kenn xamul kañ la gisaguñu dara maanaam réew nag su ko ñaar ñooñu séqee pour réew mi mën a suqaliku su boobaa du yomb mais tey ku mel ni le maire Adama Sarr ak le maire Bilal Diatta am na taxawaay bu ñu doon amee tey liggéey bi dina yomb. marchand ambulant yi mooy di Ousmane Sonko wax keroog rek balaa nga leen fiy jëlee war nga leen a utal foo xamante ni nii fa la ñuy nekk. bu ñu amee nag fu ñu nekk nag su boobaa nag jëlee leen fi bu boobaa mën na yomb waaye yow tey utaloo leen fu ñu nekk ba pare bëgg leen fi jëlee te le maire laajte nañ ko ñu ni ko. ndax boo leen fi jëlewee da nga leen utal fu ñu nekk mu ni man maa lan la leen tontu ndax man maa leen fi indi woon loolu xam nga loolu tamit du wax nga ni jóge leen fi ñu ne la utal leen fu ñu nekk nga ni ndax maa leen fi indi woon déjà dégagé na responsabilité ku ne nag xam na ni léeg-léeg anarchie bi da daan bëri biir Kër Massar man am na photo boo xamante ni mosoon naa ko photo fu ma tourné sax si réseaux sociaux yi dama koy gis léeg-léeg benn jamonoy événement la woon ma taxawoon ci benn terrasse rek jël Kër Massar mais foo toll da ngay gis place yeeg ñiy jaay taxaw mu fees dell nga xam ni kon tey day wane ni rek nit ñi bëgg nañu liggéey nit ñi sonn nañ mais amaana amuñu foo xamante ni nii fa la ñuy war a mën a dem pour daan suñu doole tey li gënoon daal mooy ki nga xamante ne nii moom moo di le maire Bilal Diatta ak Adama Sarr déjà ñoom seen diggante sax neexul li gënoon nag mooy loolu ñu tegee ko nële ñu neexal seen diggante ñoom ñaar joxante loxo nekk benn su ko defee ñoom ñu mën a ànd nag liggéey parce que nag Kër Massar ñoom ñaar dañ ko séq te fi marchand ambulant yi di nekk am na diggante boo xamante ni ñoom dañ koy séq tey bu fekkente ni nag ñoom ñi ko séq déggoo nañu rek tey doxal foofu day daal di yomb ñoom kon ñoo waroon a daje waxtaan ni marchand ambulant yi war nañ fexe ba utal leen xalaat boo xamante ni lii suñ ko defee dinañu wëy di daan seen doole te problème du am jafe-jafe du am waaye it marchand ambulant yi ñu di leen ñaan ñoom it bu ñu leen yóbbu fu ñu leen mën a yóbbu ñu nangu fa dem su ko defee nit ñi mën leen fa fekk mais daal ñoom lenn daal moo jaadu ñu roy ci le maire Bara Gaye parce que Bara Gaye gis nañ ko moom mu ni comme ay marchand ambulant am nañ jaay bi jafe na mu defar centre commercial Al Maktoum daal di teg nag képp koo xamante ni bëgg nga cantine nga dem jël lu mel noonu ñoom tey bu ñu ko defee ñun ñi dañuy génn apprécier ko rafetlu ñu xam ne carrément maire yi liggéey nañ def nañ loo xamante ni lu am solo la mais tey nii concrètement mënugoo am benn bilan boo xamante ni bu positif la boo xam ne ñoom def nañ ko mais loolu moom ñoom ñoo ci war a taxaw bàyyi ci xel
muy lu am solo donc mu ngi noonu donc Khalifa donc dañ lay bàyyi rek nga tàggoo waaye li ñu leen di ñaan rek mooy comme ni ko Cheikh waxee donc ngeen waxtaan seen biir ba site bu ñu leen casé rek. ngeen nangu faa dem. ngir yàlla ak encombrement bi ñuy xeex. mooy occuper espace public yi te jaaduwul. comme ni ko Cheikh waxee Kër Massar dafa nekk zone boo xam ne dafa populaire donc suñu am na zone yoo xam ne buñ fa mbooloo dajoo rek day impacté ci wàllu surtout circulation bi. donc yooyu yëpp yaakaar naa bokk na ci objectif yi nga xam ne maire yi di dégër piir waaye nag comme début de solution mu ngi am. directrice ñëw na fi muy directrice promogène. dig na leen. dañ leen di ñaan rek maanaa fu ñu leen recaser rek. ngeen waxtaan ba nangu faa dem yaakaar naa loolu mooy lu ëpp solo. waaw loolu moom du problème ndax liñ naan ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg koo wétali ñoom ñaar bu ñu dajee te wóolante rek yaakaar naa mën nañoo bokk néeg xam nga bàyyi lii jàppal lii daa gën a wóor bàyyi lii te bul jàpp ci dara ndax Sénégal dafa metti te liggéey yombut te soxla yi dañoo bari. comme ni ko sa waay waxee wax na dëgg ay maire yu jaay banaana mu leer ne maire yi li ñuy jaay suñ paree ci la ñuy jënd ci rajo reeree ñi nga gis Kër Massar da ngay dem ba 23h 0h nga gis kuy lal ndax lan dafa leer ne kii ci li muy lal ci heure boobu ci la war a reer bu subaa ci la war a ndékki nit ñi li ñuy dund ñoo ko yàlla rek ñoo ko xam dañ ciy gis nit muy dox mais bu la waxee boppam wallaahi nga làmb sa poos jox te ay gor rek a fi nekk te liggéey amul Kër Massar imaginel tey Kër Massar am sédiment bi tëj na ban entreprise moo fi dox fii peel nga mën a yor mbaa bu muy sareet wala nga yor oto wala càq-càq mais ñëpp am problème te dara waralu ko lan tax état bu fekkente ne utaloo la liggéey ngay utal sa bopp liggéey dalaa war a accompagner loolu mooy dëgg gis nga nit bu fekkee da nga ko bëgg a dimbali da nga koy laaj la mu man nga jàppale ko ci mais koo xam ne yow utaloo ko marché utaloo ko salaire moom mu ngi utal boppam salaire di lijjanti boppam yor kër comme man imagine man li may liggéey état moo koy bénéficié woo man maa ngi fay location ki may ci état moo koy bénéficié woo chaque jour su ma xëyee li may jënd ci boutique bi yëpp damay fay TVA état moo koy bénéficié woo chaque jour bu weer deewee ñaata laay jënd courant même bu dee 10 000 francs état am na ci 100 francs wala 200 francs kon loolu moo koy bénéficié woo ndox mi may fay sama kër kan moo koy bénéficié woo état moo koy bénéficié woo lépp lu ma jënd bépp article bu ma jënd mu jaar ci douane bi jaar port fay nañ douane Ortex bu fayee ndax tey bu fekkente ne même bu dee damay jaay dàll bi ko waaj jëndee Chine 500 francs dédouané ko 300 francs muy 800 francs mu tekki bénéfice am 200 francs muy 1000 francs su ma ko jaayee 1100 francs man maa fay lépp su ma ñëwee su ma jëndee dàll boobu su ma ko jaayee 1300 200 laa ci am te loolu lépp ci état bi lay delluwaat mais ban marchand ambulant nga ma sa gis moom maanaam bénéficié wu ci nguur gi amut milliards yi ngay dégg ñi fi jóge sàcc ko ak ñi fi nekk tiim ko ñun ñoo ko liggéey ndax ci ñun lay jógee ndax ñun ñooy fay impôt bi ñooy fay juuti bi ñooy fay douane bi mais lillaahi wa rasul dañ ñoo war a dimbali ndax man laa yarhamu naas laa yarhamullah nit ki da nga koy yërëm dimbali ko ñun dañ leen a jox Sénégal pour ñu dimbali ñu boo gisee ñu commencé di mbëkk ñàkk espoir te maa ngi jaale sama ñaari rak muy elage maa ngi jaale tamit aada yàlla leen yàlla xare àjjana te yërëm leen te yàlla yeexe leen ak ñeneen plus de 21 booy fii ci Kër Massar bi demee ba ñàkk yaakaar dañoo dugg ci gaal gi te métti na trop te loolu lépp ñàkk yaakaar moo ko waral parce que bu fekkee da ngaa nekk sa réew mënoo fa am jàmm baneen dëkk boo dégg jàmm wóor na yàlla bu dee buum la lay jox sax nanga si jàpp nga dem ndax ñun li may wax rek boo nekkee xale da ngaa ñaan yàlla teral sa waajur mais boo nekkee mag comme man da nga ñaan yàlla teral sa njaboot mais ñaari cas yooyu benn yomb ci te fi noonu boo xool marchand ambulant école 6e la ku ñëw ci ngay jaar muy ku yor liggéey ak koo mënti doon fa ngay jaar vacance bi xoolal élèves yu bëri ñoo leen doon lijjanti seen i business mais ren dëgër na ba ci Bilal Diatta ba muy dëgër si moom si ñun la ñëwoon Rogi Saw na ñu ngi koy gërëm ñu ngi gërëmit waa SM5 TV di leen wax ne yéen waa Kër Massar jàppale leen site bi ndax doomi réew mi te ñi ku ñëpp mel ni ñoom kenn du jël gaal gi ndax lépp ñu ngi koy lijjanti mais nañ leen teg doole quoi te yéen état bi wax dëgg yàlla da leen war a jox dara te leen war a coppati même maire yi fi nekk wax dëgg yàlla waroon nañ jël coppati même bu dee weer wu nañ jox la benn 50 000 mënul dara waaye mën naa jënd ndox su ko defee ñu ciy naan salaamaaleykum wa rahmatullah muy kàddu yu am solo ñu ngi koy jaajëfal moom Khalifa Ababacar Niang moom lañu fi dalaloon ci première partie mu représenté fi marchand ambulant yi yaakaar naa li mu wax message bi jàll na aussi yaakaar mu ngi am si diggante ñoom ak état ndax am na site yu leen dikk donc muy lu am solo donc ñu ngi lay jaajëfal xam naa dañ lay libéré aussi ñu ngi jaajëfal si am Tidiane Ndoye suñu journaliste chroniqueur moom waxtaan yu am solo leeral yi am solo ci actualité yi donc ñu bàyyi ko moom mu joxe kàddu yi mu jëm ñu libéré ko après ñu introduire rubrique Actunet ak Cissé Tima.
voilà Mansour comme ni nga ko waxee rek dañ leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal bu baax a baax itam ñi nga xamante ne nii rek ñoo ñu doon topp di leen wax ni rek Sénégal moom xam naa jafe-jafe yi bëri na waaye nag peut-être yaakaar tasagul ñu continuer rek di dundee yaakaar amaana balaa muy gën a yàgg changement mun na am ñu leen di jaajëfal bu baax a baax aussi di leen jox dig daje beneen yoon incha allah. merci beaucoup Cheikh Amdy Tidiane Ndoye donc moom la ñu àndaloon ci wàllu actualité bi xam naa dañuy jàll ci beneen rubrique muy Actunet ci ànd ak Sista Tima ñu accueillir suñu deuxième invité bi ak IBD la voix du peuple.